te doom bëgg naa la dénk ñetti mbir. tey jii de ma lay xool sunu ñeenti bët di daje. maa toll ci digg doole nga di ndaw dim cuux. leer na ma nàññi doom ne bés dina ñëw ma di mag nga toll ci say ndënd. te doom bis boobee bu ñëwee ba sama loxo jotatul digg ndab li nga la rekk doom maa ngi lay ñaan bul ma xalab, bul may jànni te bul ma ber. doom boo ko defee ba bés ba ma ñëw doom boo ko defee ba bés ñëw ba ma dem nga dund fi ba jóge fi fekk ma fa ñépp di daje. te bi ma la fi bàyyee ndi doom defoo fi loo xam ni njariñ lay doon fële ci yow ak man. te ba ma fi nekkee ndeek yow doom defoo loo xam ni njariñ lay doon fële ci yow ak ci man. doom bés booba sab lex dina tàng jër te baay du ci man dara, ndax foofee baay mënalul sax boppam dara bay man ci doom dara. kon doom ndénkaane li ma lay njëkk a dénk mooy bu bés ñëwee ci kaw suuf ba sama loxo jotatul digg ndab li, doom bul ma xalab waay, bul may jànni bul ma ber. ñaareelu ndénkaane li ma lay dénk doom mooy sama wóllërey bopp yi nga xamante ni li nu boole sax du deret. maa ngi lay ñaan bu sunu borom dogalee ma jëkk la fee bawoo, la ma daan jéem ci sama digganteeg ñoom ngir kóllëre ga rafet, doom loo ca man bul xeeb tuyaaba ja. muy sa baay Abdu, di sa bàjjan Soxna, di sa ndijaay Moodu, di sa yumpaañ ya nga xam ne bokkunu sax bu nu ko déggee ci wàllu deret, waaye li nu bokk moo gën a foor loo manti gis ndax kóllëre gu rafet. doom sama wóllëre yi àdduna boole wu ma ak ñoom. fii lanu nimmi ko ku ne xàmmee ni sa moroom dencal na sa moroom cofeel ba nu tàppontey dënn ku ne am lum ca jéemoon a sàmm. am ñenn ca ñoom bawoo fi nga gis li may jéem a kus néew ngir taxawe loola. ñooñu rekk laa ci lim doom, waaye bari nañu ci penkook ci sowook ci bëj gànnaar ak bëj siin, ci yeneen réew ak ña tukki ñibbisee guñoog ña tukki yàlla dogal ñu faf saay faak. doom ko mu ci manti doon foo dégge seen njaboot mbaa mu am yitte yu ñu soxla, boo ca mënee defal boo ca mënul jéema la ànd ak ñoom wër ku man def ca. bu def mënula nekk sax nag doom na wax rafet, na jort rafet, na junj rafet, kàddug biir na rafet, kàddug biti na rafet, kàddug mbooloo na rafet, kàdduy ndénkaane nañuy rafet. kon doom ginnaaw rafetal gi ma lay dénk sama digganteeg yow
bu ma demee ba sama loxo jotatul digg ndab li ak rafetal gi ma lay dénk sama digganteeg samay wëllërey mbokk ak wëllërey cofeel wëllërey kóllëre ak wëllërey ndono yoo xam ne suñuy baay ak suñuy maamanu ko fi bàyyil doom ginnaaw ñaari ndénkaane yooyu maa ngi lay dénk maandu ak cofeel te maa ngi lay ñaan nag doom maandu googu ak cofeel googu na nga ko roye te bàyyi ci sa xol ak ci sa xel yéenay roy ci kanu yàlla yónni woon muy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamuñu lu bari ci moom waaye am na lu nu xam ci moom ci siira te yàlla def na ak cofeel ci nun yàlla na cofeel ga dëggu te gën a yokku ci moom doom na nga bàyyi xel li nga mën a jàng ci moom man koo jàng ci siiraam te man caa taxaw ci jikko ngir sa digganteeg say moroom rafet ngir sa digganteeg say mbokk rafet ngir sa digganteeg yàlla ci jaamu gi nga koy jaamu rafet bu dee ci ñaar yi ma lay gën a bàyyiloo xel nag di cofeel ak maandu doom na nga ci bay sa wewu tànk doom na nga ci bay sa waar waral lu baax lu la mën a jàppale ci sopp nit ñi amuk cofeel ci ñoom ci yéene leen jàmm sutura yiw xéewal ci bépp fànn te yàlla rekk tax loolu benn bànqaas la boo xam ni beneen bànqaas bi lay jàppale nga mën a taxawe loolee mooy ndax nit rekk la mooy nga maandu ca seeni mbir doom bu lañ bët seeni mbir donte ni say doom lañu bul wuññi seen kersa donte ni xamal nga leen lu bari loo xam ca seeni ñaawteef tëj ca sa gémmiñ loo cay wax na nekk lu dëggu yàllay kese tax ngeen waxtaane ko ngir ku ne man caa jàng ngir yokkute waaye yéene ja bu ko diingat lal bu ko sànni wax lal bu ko teg tuuma lal bu ko feeñal ci mbooloo lu génnoon ca néeg lal bu ko nettali ci néeg la feeñoon ca mbooloo ma lal bu ko fàttali lu naqari luy sooyloo nit lal doom maandute googee na nga ca ànd ak rafetal te lépp doon yiw maa ngi lay ñaan ñetti mbir yooyu loo ca man bàyyi ci xel sama digganteeg yow waxuma ko ngir jéem laa nax nang ko jéem a rafetal te xam ne loo ca rafetal sa yiw la ndax yàlla wax ne wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana kon doom loolu nang ko rafetal ñaareel bi di woon kóllëre
ma ne la loo ca man jéemal waaye nag bul ca gis sa bopp. ñetteel bi di aw fànnu naawin woo xam ne ñaari laaf wala ñaari bànqaas ya nga ca soxla wala yàlla cay gën a jàppale wala ya bokk ca yàlla cay gën a jàppale te nga war koo royee ca ka nga xam ne ñun ñépp ca lañu war a roy gannaaw ba nu ko nangulee cëram nangul ko gannaaw ba nu ko nangulee cëram nangul ko bataaxal bi mu nu indiloon nangul ko it na mu nu jàngale bataaxal bi. ñaar yooyee di maandu ak cofeel. doom ñett yooyu de maa ngi la koy dénk di ca teg di ca jiital di ko ca ñambaas ay ñaan yoo xamante ni yàlla sunu borom mi la bind ma rekk moo nu ci mën a defal saafara. maa ngi la cay ñaanal doom yal na nga ca am ndam, yal na ca ñépp am ndam, yal na ca doom yépp am ndam, yal na ca doom yi fi bàyyi yépp am ndam, yal na ca ñépp am ndam. mboolem ku sutura yitteel, ku cofeel gu yàlla tax yitteel, ku maandute gu roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rafetal yitteel, ku fonk ak toppatooy waajur te yàlla rekk tax yitteel, ku defar diggante te yàlla rekk tax yitteel. doom jërëjëf, yal na yàlla defar say mbir ci biir ak ci biti, ci guddeeg ci bëccëg, ci lu nëbboog ci lu feeñ, àddina ak àllaaxira ba abadan. amin ya rabbal alamin. ci barke boroom xol bu rafet ba nga xam ni mottali jikko yi bokkoon na ci la ko fi taxoon na ñëw, sunu sang ba sunu cofeel ka nga xam ne dañuy ñaan yàlla yal na nu may nu am cofeel gu dëggu ci moom te mu feeñ ci sunu lépp, te yal na nu dajeek moom yowmal xiyaam nekk ak moom ba abadan. amin ya rabbal alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam.